Cheikh, fane wuté won garab bi ba passé Cheikh. Fofu ni la am deux ben jarra won. Xamato. Dede. Ni la ni ma jaar la. An ker go. Ker gi mo ngi ni le garab ya ngi ni le. Ker go la. Ker gi ni togon. Ker la. Fa ah ker gi ker ga ngi ne gisso fi le yon way ni auto ba ngi ni mo nekhon fi la jaar la auto bi. Yon bi lay wax mbedd mi lay wax quoi sama dom ji. Wa fi ngay wax yon bi. Mo lan jallu auto bi quoi mo ngi ne yon wa ngi ne. Mais fi mo gëna gaw quoi bo garé ni da ngay bëtt bu mëna dugg ni ci biir all bi légui nak ñu wara wut garab wara dem ci kër ga ki xalé bi xamanteni ni mom la ciéb ji mat gis ngeen tank bi commencé na yaq tank bi commencé na def ay gap gap commencé na futu tank bi fi nek ni bu ñu yéxé tout dañ koy dag amul dama dañew waaw ni tank mel ni waaw na commencé na neup di jëm ci kaw di yaq ni suuf gi yaqo yépp non la kaw gi di yaqo non lay mel après sama gaay dina leen ko won yé ñi may top 24h ci 24 gis ngeen ma heure bi ma yé 6h bari lañ ma yé ni ma juggal mu gaaw dama yakkaro ni sax dara la ndax waji mom tel ji ndaysan mais nekata domam mom la waji laal mom kumu laal rek mëno ko xam wa deug yalla mais ñimu laal ni xam na ni metit xam na ni choono xam na ni lan moy serpent waye kumu laal bu la nexé waxal yoro sa lamagne bu la nex nga wax ndax laal la yow mais ñimu laal dañu duñ wax dara xam na lan moy jaan kay jaar ni cheikh may ni dugar ci alibi ni ko rewul garab gi and ak mam cheikh sama doom bi gis ngeen ko nonu ah mom ko seen wante ci all bi mo ngi non abonné len sama gaay gën len abonné té lo xamni lu am jariñ rek la len di won ak lu am solo waaw sama seen bi lu am solo la ci won ak lu am jariñ mais pa yu ñak fédé yi dédét doxñu ci yoy nekkuñu ci yoy bu neexon chaque jour di duggal 100 vidéo bu neexé chaque jour ñu duggal 100 vidéo mais dédét amul chance 100 vidéo té amul chance amul jariñ waaw li mo upp jariñ li len di won ni mu neew mais lu leen won rek lu am jariñ lay doon gaay sax suñu am moodi day duggal vidéo yi day duggal vidéo yi man leen waaw nañ koy duggal waye li am rek lañ leen di won waaw li am rek lañ leen duggal di leen kon mais di leen won fi mukul amul li am rek lañ leen mëna won li amul nak amul wala amna ñoo xamanteni tay nak aduna jariñ leen vidéo nu ko mëna amé rek baxna mais moodi doxul ci lolu ñun vidéo yi naturel lañ leen di won bu neexon sax suñu xey di duggal 100 vidéo chaque jour mënañ ko waye amul lu jariñ li ñu am jariñ moy li am importance moy li gën li bax lepp solo mo leni woné sa suné li xew rek ñew nañ ko sun alibi ay tioker gis sen tioker bi ne mo ngi non di daw cheikh ya nga tioker bi war mo ngene le daw na dugg ci silan bi xolal tioker bi tioker ba ngene xolal ma japp ko ñu kar ko xolal cheikh ne ne ma na ko japp xolal tioker bi ngene le ki tioker mag la gisoo ma fam la war mo ngene le daw kama fobla ya nga gis ya nga jokkel bi ne le mëna ka jax day daw de ak mëna daw xala ay gëd ya kay japp wa gudi gudi gis gudi dang ko yott ali bi da bari ay joker Non, non.